est-ce que xam nga jamono ji ci ban élection la ñuy dem. waaw ñu ngi jëm ci élection pour fal député yi. pour fal député yi. waaw. tey ci sa département fii ci sa commune est-ce que xam ngeen maanaam seen candidat ki ngeen war a fal. waaw Guy Marius Sagna. mooy suñu candidat. maanaam tey moom ngeen bëgg a fal. pour toogal leen assemblée. waaw. tey Guy Marius Sagna boobu suñ la laajoon loo xam ci moom tey lan nga ñu mën a wax. Guy Marius Sagna lu ñu xam ci moom ku jub la. Guy Marius Sagna ku dëggu la. ku am yërmande ci ay askanam. ndax ñëpp ñu ko xam ci jooy soxlay askan bi ci lañ ko xamee. koo xamante ne yàgg na jooyal askanam lu jiitu ñu koy fal député kon kooku am nañ yaakaar ci moom kër bu demee assemblée dina jooyanti soxlay askan wi ndax nit ñi sonn nañ te ku mel ni Guy Marius Sagna lañ soxla assemblée koo xam ne day wax feebar bu nekk ci société bi waxante ne mu ngi nit ñi jafe-jafe yi nit ñi nekk ki nga xam ne yàgg na ko jooyal nit ñi kooku demee assemblée kooku moo fa mën a taxaw wax soxla nit ñi parce que loolu lañ soxla assemblée soxlawuñu fa tàccu ak yuuxu rek waaye kii waxal soxlay nit ñi soxlay population bi kooku lañ war a fal koo xamante ne day dimbale nit ñi ndax kooku am na yaakaar ci moom bu baax a baax a baax. waaw maa ngi wax commune waa commune bi mooy commune Adéane di leen xamal ne Adéane ci Ziguinchor la nekk te Ziguinchor Guy Marius Sagna moom la ñu jiital pour mu taxaw suñu département Ziguinchor ku ñu jooyanti suñuy soxla yi waaw Guy Marius Sagna maa ngi sakku mboolem population bi daal mboolem ki amul julit amul chrétien amul murit amul tijaan amul layen amul ñeseen képp koo xamante ne Ziguinchor waa nga rek maa ngi sakku ñëpp wooteel Guy Marius Sagna wooteel Yewwi Askan Wi ndaxte ñii jar a jàppale ñii ñoo ñëw pour Yewwi Askan Wi kon nañ dimbale leen ndax ñu Yewwi Askan Wi ndax askan wi sonn nañ. Ça c'est la 14e législature. 14e législature. waaw bu am solo. kontaan naa ci trop ci li nga ma introsé ci programme bu rok d'abord de Ousmane Sonko. man moom ma gën a ite. deuxièmement Guy Marius Sagna yemale ko ak keneen tooñ nañu ko ji jaay na bakkanam pour la population du Sénégal. Guy Marius Sagna ñàkk na liggéeyam ngir la population du Sénégal. Guy Marius Sagna tëj nañu ko fii ba mënuñu ko compter man su ma koy dégg turam sax damay jooy. je suis très très content da nga ma jox kaddu bu nga xam ne yàgg naa wax mag yi fii di fal ay député ñi nga xam ne xamuñu réalité dëkk bi xamuñu réalité départementale judduñu fii màgguñu fii dañu leen jël Dakar rek andi leen parachuté rek ñu andi mais Guy ñun la bokk taxaw ci ji maanaam farata la ci man waaw farata la ci man te dégg naa ne jeunesse bi tamit ñëpp loolu la ñuy xaar waaw. La jeunesse d'aujourd'hui est différente par rapport à notre jeunesse parce que man maa ngi am 45 ans léegi ñii ay sama boy lañu ils sont très bien conscients dañuy am beneen avantage li nga xam ne ñu amuñu ko mooy l'internet comme ça là. Aujourd'hui maa ngi sant Yàlla je parle directement avec l'internet là. Le monde entier nous verra ici. Ah oui. Nous sommes très contents. Dama bëgg a demal ngeen tàccu ci kaw loolu. Remercier d'abord toi le journaliste qui nous a permis au moins de s'exprimer quand même lu ñu bëgg ak suñu gis-gis ci élection bi. Bii dafa ute ak élection présidentielle. Bii dafa ute ak élection locale bi. Bii lu am solo la. Lu am solo la. Parce que ñun ñàkk nañu ñun dañuy war a xeex pour suñu doom yi. Moo tax man marche bu amee Dakar damay marche dañ may doon lacrymogène. ba xalan ko fale mais wax baaxul te maa ngi fii devant la caméra ma koy wax loolu def naa ko. tey waaw Yewwi Askan Wi def naa ne ñu ngi am yaakaar bu baax. Yewwi Askan Wi maanaam daal lu ma gis ci noor ñoom fal nañu ba pare. nous les nordistes on a choisi Sonko léegi des na Casamance yi. ak seen doom te sa doom boo ko jànfaa sa bopp la. Sonko Serigne Touba moo ko fal. Sonko Mame Alexis moo ko fal. Cheikh Ibra Fall moo ko fal. Cheikh Ibra Niass Kaolack fal nañu ko. waa Matam fal nañu ko léegi ñun la ñu des encore
man maa ngi ci broca bi de matin midi soir ñu ngi ci kawam de tous derrière lui tous derrière lui koy xaar ba pare on est en train de mener un travail discret dañu ngi xaar jusqu'à le soir du dimanche ñu tëj dëkk bi la jeunesse d'aujourd'hui également à la jeunesse ma jeunesse de Tambacounda d'abord dama bëgg nag il est l'heure moi je ne joue plus je ne travaille plus avec le temps lépp lu may def c'est le temps c'est l'heure c'est l'heure bu ñu nee 8 heures c'est 8 heures il est temps pour ñoom war a décider seen dund bi ñoom la ñii ñoo war a décider seen dund bi ñun ñu accompagner leen nous sommes prêts. Wow, nous sommes prêts. Tambacounda dit oui à Guy Marius Sagna, la commune d'Adiane dit oui à Guy Marius Sagna, le département de Ziguinchor dit oui à Guy Marius Sagna. Gis nga ñi toog nii yëpp ñu ngi ci Guy mais ñi noppi léegi la jeunesse est consciente du ñu sonal sax du ñu coow seen arme bi mu ngi seen poche. Macha Allah. waaw seen arme bi mu ngi seen poche seen bazooka bi ñu ngi seen poche waaw ba dimanche rek ñu dóor. Macha Allah. Na combat mu muneti contre l'injustice. Min be tamo la banko kan man be tiya tol wala mun combattre. Donc Guy Marius Sagna affaire Jean atelo mu na tête de liste départementale. Donc atelo mu nyinti ika moyle ika je teleto. Ole mate Sidibé Fele Jean atele ba noma ñine mo na candidature ñi mo fulo le bijan Sonko ye ñille tombo a din tolla ntol fanan ko ñille ntol si bi nimbe keri ñi banko kam be yalon ama moto kumpatu Macky Sall ana le gouvernement de ko min tamo lañu bankoto de ko beleke be ko bele ferol be sitola fo min tuta fo François Mancabou dolbi jele nak mili yalon ko ni événement manifestation min keta mi yalon ko laftan min ben kono min na diminda ko itandi banko la ya intérêt ay mulfa Macky Sall mulfa à la procureure les mulfa à la gendarme policier les mulfa alors que Guy Marius Sagna mimbi Sirindian à le combat de tous les jours c'est contre l'injustice à manquer ceux qui sont dans le gouvernement comme ceux qui sont dans la société civile até c'est pas un politique yalone à le combat bi mimbi asiyama wala kinabi ye kukunde diala ay mérité le ay sacrifice au belé ay ko belé donc wala kinan tol donc ntol jeunesse sol ntol fondinkel ani banko ntol ko bi mbe bula la télé noma donc bi wolu nado nga foye François Mancabou min latakan itevi abe moyle abe minto yalone abota kabilo minto ti yalone ba fala ngile ya moy tulola donc François Mancabou patriotolom donc bi mono mi ala ka be banko kan ala service be ka nyim banko kan mun tutaye foy ka fay ko ay miro le kogne mo mi ala ko hakilo bala nala hakilo be keri mi ala ko abe fodi ka mi fo force e min la force abe min force spéciale auto donc mo na hakilo non donc a djubé mi ala ko ala tam kan franchement lafta ko le sidi tandila ya itande la relation ani François Mancabou ni a na combat ambital assemblée député voté là donc c'est pour barrer que Macky Sall barrer à une troisième mandat pour min sakina franchement ku kunene sota banko ta be silolom ay tama ñil selo ñini parce que ñino mo kawndi bi ñino Sonko la bloti atela barmata atela kubit donc ngal lefta ko le fetandala mba fale merci pas manko après ante na ya modiala rapidement oh nga kafobe content moto ana content maa ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant mo mbotna du lato fu waaye mënta jógee fu ne ala sama koy kerola yal na yàlla may jàmm ntol bi jàng ñimbe mo ndomalam ñi fi nekk yëpp samay rakk lañu Tambacounda du tey depuis 63 ante bi ñu Tambacounda daanaka depuis 63 mu ngi fi ñi président be mi mbota président yi fi jot a jóge yëpp ma abita le kuwal fekkee naa seeni jamono commençant Senghor depuis Senghor Abdou Diouf Wade kana ñi Macky Sall ba léegi fuñ toll nii ci Macky Sall ma ñi si faali je ñi président Sabol mi mbota neni ma ñi si faali je si ñetti président yu ci wees li Macky Sall di nootal réew mi musuma ko gis ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jot a jàll ni élection sita élection bu jotee te ko wéro cika man dama doon jël sama vélo kata Koundioundo di dem Koundioundo ana Tambacounda ñëwaat Tambacounda kata Adiane demaat Adiane ma mo sinde
toogloo ñii sama bu ka so ne kuma kan la nit ñi daanaka duñ ma weddi si lu may wax marante nde kuma kelol benda benn kaddu rek laa fi yor ñim do mala may lon kii sama rakk la xam na ma Sonko naata ja fo lota la bu ala bu ndala je nta nga bulo dial Sonko mosoon na fa ñëw ba ma nuyu ko bante mamuru koma mosuma dellu gannaaw ntebe kafobe dami ntelbe tema man maa ngi ci digg mbooloo bar ntebe duwa tel min keta ñaatu kol man maa ngi leen di ñaanal yëpp yéen ñi nga xam te ne yéen lañ jiital nga ñoomu teng nañ jàppalante ñu jàppante nte sasara man dama feebar ni nga kiloke ka dankul waaye su ma wootee nag nit ñi daanaka fii la ñuy ñëw fees del bara tel ma fala abarka waaye yéen maa ngi leen di remercier bu baax ma marion ayol fa sama jarbaat la Macky Sall rey a fama sama sët la Macky Sall rey ay fama milia wulu calculer pas ki jur François Mancabou papa la may wooyee Samuel Biagi mil biam te wolu ki waxoon keroog kulo jan dindi man maa ko yaroon fii foye bako soto jaata ba mu am bag après mu dem jàngi bi intene fangu diam te lañ ko wol problème tey dama doon waxtaan ak moom ci lu jëm ci problème bi ni moo fa boo reyee nit ikadi badingo subo le tay longa bakel la dami ay la bar mo mala subo yi hanika bi mo bañe daanaka ba tey ñun xamuñu lu ci leer mënuñu ne lii moo tax ba ñu rey François bante lafsta waaye nga ñoo muta dama bëgg ñu booloo doon benn nga kafu ñi ne la ñu dooleel ñii di suñu candidat yi mooy Guy Marius Sagna ak Oulimata Sidibé ni Sonko e di mool to ñanta faano ci ka nga bambu dañoo war a comme rogante nañ dem uti ay rogante boot ñoom Guy Marius Sagna ak Oulimata Sidibé tele mo mankaño la man mankaañ la moo ko daw na duwo ñi lool te kan nit day ñëw ñaan si man nin dunta ja nga tama ale kan tento waaye su ma jógee nag sol sama dàll wër dugg fu ne borom nag day sant yàlla ito ne damo la yankuba a danta wolto ka fo ntenga ka fo be duwala ni sita jang nga duwa kel para kana jaabi maa ngi sant di gërëm ñëpp sama wax yi nag fii la war a mën a yem attends c'est bon non am na lu ma war a lancer en tant que arma comme ñëw na sama show bi am naa droit wax allez waaw am naa droit wax sama show bi parce que kii sama maam la mais ñi instant yi man la ñu jiite waaw comme nu ma la ko waay yàgg naa ci service depuis 3 ans maa ngi service sama show bi bokk naa ci membre conseil paroissial bu Niaguis je travaille aussi pour les nécessités membre de Caritas waaw pour jàppale borom ñii doole loolu mooy sama yëngu-yëngu du ma def politique xaw ma li politique parce que dañ ma kaa tere parce que man fu amul dëgg man bokkuma fa mais lan moo ma dugal ci politique lan moo tax ma jóg parce que ñu moomaat suñu bopp ñu mun a défendre suñu bopp parce que gis naa liy dox ni liy raam ni du yoon du dëgg du yoon loolu moom ma jógloo kii réeg à chaque fois daf ma yow di interdire ma pour ma bañ a dugg ci lii parce que moo am na lu muy préparé pour man mais ma ne ko il est temps d'être debout que nous unissons nos efforts pour mën a xeex lii te ñii moo tax ma jóg pour sama show bi ànd ak sama maam ñu xeexandoo ko loolu moo ma dugal ci xeex mi du dara man xaw ma li politique moo tax mooy ne ñun comme Zégué Bamba comme le grand paysan comme ni Mimi pourquoi si comme alors on ne s'aime pas mais si on s'aime on ne récolte pas mais si on récolte on ne mange pas voilà ce peuple Zégué Bamba ñun dañoo bëggaat moment suñu bopp xeel yi parce que Sénégal da ngay gis lamante door sax mënoo ko wax boo ko waxee ñu topp la def la lu ñaaw ou bien xaw ma sax lan lay wax kii ku gaañu nii sama nijaay la man musuma doo ci politique déedéet am naa sama nijaay sax nga xamante politicien la ci politique la jàkkee bakkan mais bi ni discours Macky Sall